dafa am lu tax loo xamante ne lu bees la ci affaire bi ba ngeen wootee ndaje bi nii wala yéen a bëgg chaque instant rek ngeen wax ak nit ñi ñu bañ a négliger ci di Aziz Dabala mi. waaw nuyu naa la bu baax yaa ngi nga àndal waaye di la wax ni affaire bi amul affaire bu bees ci am affaire bi fu mu tolloon wala affaire bi tolloon fi ngeen yam yéen ñun foofu la ñuy am xam nga booy xool sax yéen si yéen dañuy yëgee lu bëree bëri ñun ñu bokk ak Aziz Dabala nday ak bàyyi affaire bi amul benn avancement fu mu taxawoon ba tey ji toujours randuwul déplacé wul mu ngi foofu ba tey. mais yéen exemple bi seen taxawaay lan lay gën a doon ci affaire Aziz Dabala parce que gis nañ ne affaire Aziz Dabala bi du seen affaire rek dafa nekk affaire boo xamante ne ni Sénégalais yi ak ñeneen ñu du Sénégalais yi ñëpp a ci taxaw tey lan ngeen bëgg exactement dëgg. justice def liggéeyam ndax ñu pareeguñu tànk affaire yi leer bu jaree chaque dimanche chaque lundi chaque mardi ñuy woote point de presse wala di taxaw ñu dañ koy def. mais dégg nañ sa yaay la xaw ma sa tante la sànq lu mu wax léegi ne moom moo accusé Aziz Dabala kenn Aziz Dabala kii moom moo accusé kii di Nabou Leye te Nabou Leye moom moo rek lan ngay wax si loolu. waaw sama tante boobu noonu mooy yaay Aziz Dabala moom sama yaay ñoo bokk ndey ak baay yaay la dafa jur xam na li ci doom kon tey jii nii deret moo ko wax loolu bititu jurukaay moom moo yëngatu loolu kese la. mais wax bu mu wax bi yow am nga loo si njortu ne li mu wax li lu am la te noonu la war a waxee wala. ah dëgg yàlla nag bu waxee man dama koy nangul waxam amul yenn lu ma ciy teg dama koy nangul waxam bu baax a baax parce que moom comme ni ma ko waxee mooy yaay Aziz Dabala waaye deret moo ko yëngal rek daa wax loolu kese la. mais yow si sa sortie yi ngay def yëpp dañuy gis ne dafa mel ni da ngay xaw a nëbb kii di Nabou Leye nangoo ko accusé nangoo wax ni moom moo def nangoo wax ni moom si la bokk nangoo wax ni complice la moo waral loolu. parce que man du ma police du ma dara man xaw ma dara si affaire de yoon man xaw ma man ba tey ji pour mu leer xaw ma Nabou Leye moo def de xaw ma Nabou Leye moo def waaye bu defee nañ koo tëj gëm dee foofu bu nekkee deful tamit na ko yoon bàyyi mais aw man mënu maa gis man waxuma la Nabou Leye moo rey mais dama ne bu nekkee dafa rey aw ma ci moom benn xolu yërmande moom bu nekkee moo def àdduna du nekk dama am ci moom xolu yërmande ndax nag ñu daggee suñu nag mënutuñu ko am te duñu ko am ba koroog ñu dee na yoon jëlaat Nabou Leye teg ko foofu laa la wax ba koroog leer affaire bi lépp leer loolu lañ bëgg ne takkaluñ Nabou Leye te bàyyiwuñu suñu yoon. mais yi ñu wax ne yëpp am na si Nabou Leye moom moo woote ginnaaw moom moo woote seen kër ne Aziz dama koy woo jotuma ko wax yi si am yëpp yow boo jàngatee wax yooyu noonu yëpp nan nga ko gisee en tant que Nabou Leye. ah wax dëgg yàlla au commencement comme ni ma ko waxee woon rek li ma woon xalaat leen mais nag boo xam te ne sa papa la sa xarit la sa seex la yaay togg di ko jox muy lekk di ko fóotal ay yére yaakaaroon naa ni kooku teewee boo mun ko def ma damay dee bu ma ko fekkee woon ndax man la woo ma nekk Touba bu nekkoon man maa fekkee di grip bi man ay bu ma ko fekkee woon barke Seydina Muhammad xam naa ne bu ma toppul Aziz tamit du ma waxati ba koroog may dee parce que moom ñoom Nabou Leye ak Modou Kane luñ gis ku ko gis dof sama mag bi Modou Kane ba tey gis ba tey normal kon pourquoi moom mu gis ba pare wàcc yor caabam di yëngal naan Aziz génn ay appal voilà loolu ak kooku yow nekk sa seex kooku nekk sa papa bu doon man la damay dof man dootuma nekk ci nit mais yow dégg nga mu wax boobu noonu tey lan moo tax ngay wax ne di défendre mel ni ko koy défendre carrément te yow dégg nga mu wax loolu noonu di yëngal caabi wax après lu mu Nabou wax. Leye ku dul moom du ma ko défendre mais dama ne bu nekkee dafa def na yoon def liggéey bu nekkee deful na kiyal na ku dul moom laa du ma ko défendre man xeexul ma kenn sama bopp laay xeexal man Aziz Dabala da tey sama mag la d'accord maa ngi koy xeexal mais damay xeexal yeneen yoo xamante ne ëllëg yu war a am mais pas ay déew Aziz Dabala ndax dañuy xeex. mais am na ay avocat instant bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy taxawu carrément. waaw am nañ avocat maître Price waaw moom fu mu toll ba tey fa la toll rek waaye yàlla baax na. yàlla amul benn information boo xam ne wax na leen ko ci affaire Aziz Dabala boo xamante ne yéen war ngeen ko mën a partager ak nit ñi daal. ah xanaa ku ci mel ni ku nekk wal fa du xaw ma sax nu mu tudd kooku daal moom moo xam Pape Ndiaye kuy def balance parce que wax dëgg yàlla moom xam naa mu waa police ñooy liggéey ak waa digg lan nga dégg lu mu wax loo xam ne yéen convaincre na la wala tey na seen xel wala. amul ñu tey suñu xel parce que dafa naa fekk ñaari PV moo ci am buy takkal buy satal Nabou Leye moo génn buy takkal Nabou Leye kenn seetal kenn liiw ko moom daal moom parce que moom moo nekk ci wàllum yoon moom la yoon jox dossier bi mu lire tañ suñu avocat liiru ko kon kooku moom ci boo xam mooy loolu. man taxawaay ngeen ci am aussi parce que lu mu wax dafa doy waar ngeen ne PV bi lii moo ci nekk ak lii. non moom avant ñu dugg ci moom sax ñu dugg sax si moom mais ci keneen bi Cheikh Gadiaga la xam ci moom dafa am lu mu waxoon ñun famille Aziz Dabala duñ nangu Aziz Dabala dem kenn ñuy takkal si Aziz Dabala lu ñaaw ñu porté ko plainte yóbbu ko dikk ñun ak moom ñoo ko nekkandoo. naka la mujjee. tuub na jéggalu na ñaan na pour loolu dootul amati nee na dafa juum moom
moom Cheikh Gadiaga moom Cheikh Gadiaga nee na moom dafa juum moom Cheikh Gadiaga nee na bu xamoon ni su ko waxee lii moo ko ci kon du ko wax te nag sagam moom yóbbu nañ ko si yoon